waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. yaay laaj wala kii mooy laaj. non moom laajul. maa ngi leen di fay Dakar live ñu fi ne yëpp waaw. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax tey ñu gis la ci inauguration boîte de nuit bi nga xam ne Viviane Chidid def na ko fii ci ville centre ville ban appréciation nga ci am. waaw mais fu ma war a ñëw la ndax Viviane nag ku ko xam-xamee ko boucher koo xam ni nag moom du def dara loo yëgul du dem fenn fooy demul lu muy def ci àdduna lu mu mag yow lay àndal lu muy jëli lu mu rëy ci moom yow lay àndal fu muy dem yow lay àndal lu muy def yow la ciy jiital kooku nag bu xewlee da ngay bàyyi lépp taxaw ci ndax lii bi mu koy taxawal lépp laa yëg ndax maa si njëkkoon a def vidéo mu ne ma dimbali ma ngir yàlla nga dindi ko parce que ànd naa fekk moom ñëw fi chantier yi mu commencé ñu nekk fi def travaux yi ñëw naa fi 2 heures ak moom ci bëccëg añee nañ fi sandwich toog fi reeree nañ fi man moom laay xam nga ñëw nañ fi lu mat ay 6 fois 7 fois man ak moom rek ñëw fi xool liggéey bi xool travaux yi tey bu demee bay ubbi nag damay kontaan ànd ceeg mbégte ñëw fii war koo taxaw bu baax a baax ba lépp lu mu ci bëgg rek yàlla defal waaw. mais li ñu mën a sentir ci boîte bi ndax dina am ay variété yeneen artistes yi nga xam ne war nañ ci war a mën a ñëw jouer ko. waaw loolu créé na loolu kii na ko bu yàgg moom loolu ba muy waxtaan ak man sax vidéo boobu d'ailleurs loolu laa ci waxoon mu ne ma dindil parce que dimbali ma ñu bàyyi ba mu pare ñëpp fiy joué artistes yëpp la ko ubbil. artistes yi Pape Diouf Wally Sidi Diop Momo Dieng ñëpp la ko ubbil képp ku bëgg a jouer fii te boîte bu neex la boîte bu luxe la boîte bi dafa encastré wu boîte boo xam ne la amul écho ba pare son et lumière ba pare boîte bu luxe ba pare am classe boîte bi VIP la nee na moom ci boppam dina leen ko wax léegi artiste bu bëgg a jouer fii day jouer moom bu fi amee date sax vendredi artiste soxla ko day bàyyi artiste boobu ñëw jouer ko moom mu toog loolu moom moo ma ko wax man ma dégg te bu toxawaatee fii dina leen ko wax bu fi amee date vendredi wala samedi publicité ko beneen artiste ñëw soxla date boobu da koy bàyyee artiste bi mu jouer parce que lii yëfu sénégalais yëpp la yëfu ñëpp la loolu moom moo ko wax ma dégg ma toog ak moom mu wax ko ma dégg waaw. waaye Boucher boîte bi ñu jékki-jékki rek gis Viviane mu def li ñu mel ndax dafa am homme d'affaires bu nekk ci ginnaaw. kenn nekkul ci homme d'affaires am Viviane liggéeykat la fa mu dëkk ne moo ko moom. moo ko leen boroomi milliardaires yi ñoo nekk ci ginnaaw. Viviane fa mu dëkk ne Viviane gis nga ko xam la laay xuloog moom chaque jour laaj ko damay xuloog moom ne ko demal nga tëgg chaque jour ma ne ko demal nga def King Fahd Palace dîner de gala table 2 millions def ko 150 table day jar léppay jeex parce que nit ku connaissance la nit ku ñëpp bëgg la nit ku àdduna bi yëpp fonk la mais moom nekkul sax ci yooyu damay wax ba sonn topp naa ko ci 6 mois ne ko defal King Fahd Palace nga def table 2 millions léegi nga taxañ xaalis bu baree ndax nit ñi dañ la bëgg te yàq koo jaay sa table yow da koy jënd mais danaan la Boucher noo bëgguma sonal nit ñi kërañ Viviane lu mu am moo ko moomal boppam liggéeykat la Viviane ñaata trophée la jël at bi passé trophée yooyu nga foog ne trophée ñëw rek joxe la li ma ànd ak moom noonu yëpp Kigali trophée bi ñu ko jël rek ñaata millions la ñu ko jox ñu ànd Amérique ñaari trophée la fa am américains yi dinañ la jox trophée neen sénégalais rek moo lay jox trophée bu àndul ak dara mooy comme roi des arènes bii CNG war a jël roi des arènes bi teg ci xaalis teguñu ci 100 francs bàyyi ko noonu ba empereur ñëw war a yéeg ci kaw roi des arènes ndax xaalis bu ñuy fay ndax fii trophée bu amul xaalis sénégalais rek a koy joxe mais tey bi ñu demee Amérique xaalis bu bari lañ ko ci tegal jour boobu bi may ñibbi si sama man daanaka àggali naa ci ay escalier terrasse. kon moom boîte bi 100%. 100% xaalis amul benn localisation. xaalisam la moo ko moom man fii musuma fi ñëw fekk fi ku mu fiy nekkal man ak moom ñoo fi ànd ak laay mi ak yàlla
yenn saa yi maay génn dem jënd sandwich yenn saa yi mu commandé fii Ali Baba xaw ma nu mu tudd restaurant ñu jënd fi sandwich ak yooyu ay kii ñu reeree fi lekk fi naan boisson taxaw fii pare ñibbi ñu naa fi ay yoon musuma bi fekk doomu aadama fi ñëw naan ay association localisation moom xaalisam kër gee mu ne moo ko moom moo fa dëkkal ko lépp leer man nañ bu ma waxantu nekkul artistes yooyu di caaxaan de caaxaanu da day liggéey de xaalisam moo ko moomal boppam barke alxuraanu karim Viviane boo ànd ak moom liggéey rek boo ñëwee da ngay xam ni kii garmi la ñaar yoon la ànd ak moom man damay yàkkam di Viviane am programme ba ma ànd ak moom dem joobi ñëwaat 5 jours booy ñibbi si millions yu dëgër këng la lay jox te du la ne ba suba du la ne ba gannaaw suba ba pare jox la argent de poste bu dëgër jox la hôtel bu riche 5 étoiles man maa wax ak yéen lu mu yor moo ko moom. d'accord mais Boucher avant loolu parce que gis nañu boîte bi nii fii ci ville la ko defee te boîte de nuit Sénégal yëpp on peut dire la majeure partie Almadies la nekk ndax moom autorité yi la fi invité wala tey jii nit mu luyee mën na ñëw fi ni baal. moo tax Almadies dee Almadies léegi ñan nga fay gis ñuy baal. nitu milieu yi. yan nitu Almadies léegi pour nga gis fa xam nga Almadies dafa yàqu soo demee États-Unis dañoo décentraliser les boîtes de nuit et les restaurants mu nekk ci gox yëpp da ngay dem Guédiawaye fekk fa 150 boîtes de nuit ak restaurant dem Pikine fekk ko fa mais ngeen jël am Almadies rek ne ko daañu ne fang ku bugg sa dem léegi kenn dem benn homme de riche de people xaaj bi yëpp dematuñu Almadies people dematuñu Almadies parce que boo demee da ngay sonn ku ne nga fay gis léegi nag da ngay décentraliser man suñ ma joxoon réew mi 5 jours ma jël ko ay jam ñaajoog ay ñàkkurab ak yooyu ay njaayloo kër njaay ma def fa ay boîte yu luxe def fa ay yoon yu baax nga xam ne nit ñi dañuy décentraliser wu dem di dund air pur xam nga nekk ci yeneen fii boîte bi nekk nii kilifa yu bari dinañ fa bëgg ñëw di laaxatu par samedi par dimanche parce que am na kilifa yoo xam ne chaque jour dañuy bëgg a génn mais buñ génnee xelu ñëpp yow saa yoo génne sa xel fan lay dem samedi yow boo génnee sa xel fan lay dem samedi léegi ñëpp bëgg rajo Almadies am na ñoo xam bëgguñu yow nga gis leen. mais tey jii nii comme ñooñu ñi ngay wax autorité am na kilifa yoo xamante ne tey jii dañoo bëgg a ñëw baali te fii ci mun nañu wax ville bu ñu waxee ville ay député ay ministre ay président mun nañ ñëw tey génn changer air baali mais est ce que ñooñu tey mun nañ tase fii nii ak nitu milieu yi wala moom Viviane moom kese ñoom kese la fi defal boîte. déedéet boîte bi ñëpp ay dugg ku yor sa xaalis dugg boîte bi ñëpp la ku yor sa dërëm booy fay da ngay dugg mais nag c'est classé du boîte 1000 francs 10 000 de consommation de luxe. waaw da ngay dugg consommer di ngeen dina leen woon menu bi yëpp c'est du menu n'importe quoi benn cocktail rek suma juumul 35 000 lay jar cocktail de fruits 620 000 francs. ah bon maanaam kon moom defarul fii pour néew di doole. ban néew di doole. mooy yu ñëw cons Almadies. néew di doole du baal néew di doole tal na leen lu dul baal fu sa xel dal mooy baal. néew di doole na wut ba pare ba am doo ko baal wala naan lu sedd. ah mais soirée Siri Diop Momo Dieng am na ay ticket 5 000 10 000. loolu néew di doole tal na leen lu jël 5 000 francs di ko def ci baalu Siri Diop wala baalu Pape Diouf wala sama baal man néew di doole xam nga lu mu tal si 5 000 yooyu mu dem jënd ci ceeb ak diwlin dund lay njabootam nañu waxoon dëgg wala. néew di doole dina yor 5 000 francs kuñ naan néew di doole laa la wax di ko dagg soirée. te war a dundal njabootam. mais waroo waxee noonu nag Viviane dafa am ñoo xamante ne dañoo am xaalis bëgg ko am ñoo xam dañoo nekk néew di doole bëgg ko tey bëgg nañ di ko fekk si boîte am di fecc di. mais néew di doole laa la talul fekk si lu mu lekk la tal